أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما kon dellusiwaat nañu ak yéen ci waxtaane sëriñ bi ak koor ca na mu ko daa dunde ca yamu ca bind ca yamuy jëflante diggam ak koor ak diggam ak boromam diggam ak nabil Mustafa alayhi salaatu wassalaamu ñu nekkoon ci xasida kiyaasal busharati bil ayati wa suwari lishad bi kaw ne abdal muhsini suwari ci firim kaw mi ñu tolloon ci fi muy wax yaa rabbi bil Mustafa suqli munaaya ma an yaman kafaani zawil inkaari was saxari waxoon ne inni li mawlaaya abdun xaadimun abadan liman yutayibu rabbi li bihi usri liman bihi qad agaasa allahu jumlata man bihi istagaasu wa faazu minhu bil faqri yaa rabbi bil Mustafa suqli munaaya ma an yaman kafaani zawil inkaari was saxari sëriñ bi ne man day ab jaam laa ci yàlla waaye ci nabil Mustafa ab liggéeykatam laa te loolu nag tiitar la boo xam ne dafa taq ci sama jëmm ju du deñ ba faw yenent boobu nga xam ne moom lay liggéeyal di ca jaamoo suñu borom neexal na sama jamono waaye mu ngi ko jaare ci moom kooku nga xam ne ci moom la yàlla jaare musal ñëpp ña nga xamee ne sàkku nañu mucc ci yàlla te jaare ko ci moom waaye bañ ko defee am nañ ca ndam am ca lu ñuy tiitaroo kon yow yàlla ci barkeb Mustafa moomu maa ngi lay ñaan ndéem ku la ca mës a ñaan nga may ko ku la ca mës a muslu jaare ko ci moom nga musal ko li may sàkku ci yow lépp jox ma ko yow mi nga xamee ne yaa ma fegal ña nga xamee ne saboté rek lañu mën ak diingat nga musal ma ci ñoom ndax sab jaam ngay wuyu te kat inni la abduka fi sirrin wa fi alanin yaa man xamaaniya fi badwin wa fi xadari man rama hadma janabi min ida zamani saraftuhu qablu bil muxzil ida al mudari man zanna anni li gayrillahi murtaxilun aw li siwal mustafa al muxtaari fi safari salla alayhi bi taslimin bi shiatihi man kawnuhu li agnaani an nafari xatta yubarizani bi sayfi za safahin wa bil madafici za xiqdin wa za gadari fallahu yaxzuluhu wal xalqu taziluhu wal aaru yaqtuluhu bil qizi wal kadari wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari sëriñ bi nee na képp koo xam ne détruire ma moo la tax a jóg yàqal ma moo la tax a jóg te kooku ñu lay limaale ci ñooñu ñuy wax ne samay noon nga faw dama koy delloo dama koy défendre delloo ko fa mu bawee woon ca ka nga xamee ne nag moom laa def ngànnaay te kooku mooy gàcceel noon ya te kooku ma nga bokk ca mu dar képp ku jàpp ne Ahmadu mii dana yëkkati tànkam bii di jëm ci dara lu yàlla newul wala muy jëm ci dara lu nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam nekkul ci pikkeem bii nabil Mustafa moomu yàlla na yàlla julli ci moom ak mbooloo ma mu àndal nekk ga mu ma nekkal kat tax na yittewootuma mbooloo jëmm jooju jàpp ne maa ngi dox lu dul yàlla ba tax mu jël jaasi ne damay leewaatoo ak man dafa ko yóbbee wala mu jëli kano ne day leewaatoo ak man dafa ko yóbbee dencal ma ak mbañeel ak ne damay wor kooku naka wér ne yàlla moo koy gàcceel mbindeef yee koy follil seen bopp gàccee koy rey ci àdduna dund gu nëx gu kenn xamut lu muy tekki dana ko rey ndax man yàlla may dimbale mbindeef yi di ma topp ci géej gi ak jéeri ji ndax dama di borom njariñ loo xam ne lor raxu ko insha rabbi allazi qad kaana li wa ma'i rabban wa kuntu lahu abdan ma'a durari lahu xitaabi wa taatini munaaya ma'an min fadlihi alwaasi' almughni zawil watari ndem seeb na suñu borom mi nga xamee ne mas te jug ci di nekk ànd ak man di nekk it ñeel ma ci lu ma bëgg mu defal ma lu ma ragal mu fegal ma ndem dana am lu may ragal
ndax nabil Mustafa ku wéeru ci moom doo ragal kooko de ab buur la boo xam ne mat na la mu doon man it jaam laa waaye mat naa la ma doon moo tax mu nekkal ma te nekk ànd ak man moo tax it samay kàddu moom dong laa koy askanele samay discours moom dong laa ciy ciblé moo tax it moom it ay mayam faw mu orienté leen def ma cible ay mayam ñu dotti ko ci sama kaw nga xam ne samay aajo lay bañ a gis fu mu ko gis daal di koy jàpp faj lahu xitaabi wa arju fawqa matlabati min juudihi naafici almustaxjili almatari yaa za samaawaati wal ardina munfaridan maa alhawaa'i wa yaa zal bahri wan nahari inni faqirun xaqirun laysa li amalun arju bihi alfawza min sawmin wa min sahari wa qulta lii minka man qaadat lahu sulaha wa qulta lii laka fi tuuba maa suwar kooku de samay discours ci moom laa ko jëmale maa ngi sàkku it mu jox ma lu kawe li ma ko laaj ca tabeem googu nga xam ne xel daju ko ba di ko ko laaj njëriñam yooyu nga xam ne day sàkku rusloo ab taw ca na muy dotti ko yow mi nga xam ne yaa moom asamaan moom suuf te wéete ca képp amul kenn koo koy séddool kenn nekku ci actionnaire air bii yaa ko moom géej gi yaa ko moom dex yi yaa ko moom man de ku yittewoo laa ku tuuti doye di ci sa kanam koo xam ne amul jënn jëf joo xam ne da koy yaakaar ci julli ak koor waaye nag teewut yooyu yëpp wommat nga ya nga xam ne ñu baax ña moom lañ daw wuti daal di koy jël teg ci sama loxo ci texe ak alxuraan ndéem jël nga alxuraan teg ci sama loxo nag may ma ca lii habli tilawataha arzuqni halawataha warzuqni alkashfa fiha wal tuzil xawari may ma di ko jàng may ma yëg ne xaayu alxuraan may ma ci kashfu na nga dendi it sama ak tayal jëm ci téere bi xalit hudaaya biha habli ghinaaya biha wa sarmadan liyakun ya muhsina suwari na nga saxal yow suñu borom sama njub ci alxuraan ji may samam koom bawoo ca moom na nga ma nekkal ba faw yow mi nga xam ne yaay bindkat bi te sellal rafetal la nga xam ne bind nga ko te sàkk nga ko yow suñu borom tabaaraka wa taala